yàlla bu demee ba jékki dayoo yàlla day yebal yonent pour mu delluwaat nit ki mu amaat cohésion ak système te Sëñ Tuubaa loolu mu nekk mission yooyee mu ñëwee ak jamono ji suñu jamono ji itam dafa mel ni nun tam nu ngi génn système bi maanaam am na benn nettali bu gàtt bu reelu dañ ni sama benn xarit ba ma ko doon wax mu ne Iblis dafa ñëw di def inspection ba xam ndax gaay yi ñu ngi liggéey wala liggéeyu mu yebal gaay yi ñi Amérique ñi Europe moom mu ne Sénégal la man maa fa demal saa bopp moom bi mu ñëwee ba jub Dakar dafa def ni séentu ko rek ni see fii moom baax na naa wàññeeku maanaam loolu kon dalil la ne crise bi doy na waar waaw kon tànnaa ko la mooy nit ñi saa génn système yàlla day yónent islam jeexal na ñëw na moom ba tëj nubuwa loola mu ubbi baabu tajdiid ak islam ñooyu yàlla def leen di tànn ni ko docteur Mohamed Sahrawi waxe al mujaddid ci baatin du ku jóg def ko yàllaa koy tànnal boppam boo yeboo nga demal ci dellul ci téere bu ñuy wax as'ilatun harija wa ajwibatun sariha boo Mohamed Mutawalli Sahrawi dana la leeralal lool ne la mujaddid ci baatin kenn du ko tànn ku dut yàlla te moom du ko tànnal boppam ci coobareem ndax mission bi benn kon loolu moo tax sëriñ bi jël tendance boobu mu jël ko applique ko nag en tant que rénovateur et en tant que réformateur kon itijaax boobu jubluwaay boobu sëriñ bi jublu noonu mu orienté école am ak ni mu ci éducation moo ko wóotale woon ak ñeneen ak keneen ku dul moom ba tey ji moo ko wóotale waa jamono ba tey it moo koy wóotale keneen ku dul moom ci jamono bu mën a ñëw ndax moom nag dafa indiwaat nag méthode rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bii nante bi doon yare saxaaba yi moom la indiwaat indi mabaadiya ak méthode ba boo demee ci Minanul Baaqil Qadiim ak ci Irwaa'u Nadiim dañ koy fekk ñu ne la sëriñ bi nee na kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yurabbi ashaabahu fi diinihim wa dunyaahum ala xisaabi ma yaraahu lahum fa abaaha li qawmin sadra sawmi wa manihi qawman wa asara ila baadi ashaabihi azkaaran wa atlaqa baadan fi l umumi ila xayri dalika min tarbiyatihi kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam méthode boobu la doon yare sëñ bi dafa nu yëgal ne foofu d'abord tarbiya suufiya dafa sax ci islam ci alquran sax ci sunna Yonent bi daf daal am na ñoo xam ne ci gaayam yi ñii daf leen doon woorloo ay bés yu bokkul ak weeru koor ñenn ñi ma bàyyi leen ñenn ñi woorloowu leen daf leen joxoon ay tur ñu di ko wér ñenn ñi ma bàyyi leen ñenn ñi ku nekk mu am lu mu la jox ba pare nag mu tàggat leen ci bi ci des mooy fii fi mu waxee naan wa ila xayri dalika min tarbiyatihim mu ne ci nas boobu ak ci ba ko jiitu dañuy gis ne fikral ula biñ ci mën a déggee maanaam idée bi njëkk biñ ciy njëkk a déggee ci loolu bi ñu wax moo di ne éducation bi Yonent bi doon def nekkul lu rek éducation spirituelle kese déedéet dafa nekk éducation spirituelle et sociale ñaari la boole woon muy benn ñaareel bi itam moo di ne deuxième fikir bi moo di ne Yonent bi mu doon yar daawoon doon yarandoo ñépp ci benn méthode dafa leen doon def groupe par groupe ku ci nekk mu xool sa melokaan ak sa niveau ak say particularité mu xam li jaar ci yow mu yaral la ko moo tax ma laa jox woorloo kii mu di ko wérduloo kii mu def loolu doon leneen kii mu def loolu leneen daf doon diversifier ni mu doon éduquer nit li ma bu jublu rek moo di ne damaa bëgg an légitimité wu tasawuf ci alquran ak sunna waaw ndax
sëriñ bi nag méthode boobu nag la jëlaat moom en tant que mutasawwif sunni moom la indiwaat nag ak valeur yi moom la indiwaat moo tax boo ñëwee ci alquran nga def la ne kooku sëñ bi andi na ko ci al majmuatu shamila def ne ci alquran la andi aaya ba wattabi sabila rabbika man anaaba ilay ci ñaari texte yooyu nag ci la sëñ bi sukkandiku ak yeneen pour dëgëral ne tasawu saabitun fi sunna wa saabitun fi alquran dégg léegi nag bu fekkente ne nii méthode yu jëkk yi fi sëñ bi fekkoon moom ñoom dañoo jëlan al mujahada def ko ñoom muy seen méthode biñ doon yare Sëriñ Tuubaa moom daañu jël ira sàng ak xidma def ko méthode bi mu doon yare loolu la sëñ Bassirou ne mosut am te ña ko jiitu woon te ba nag nit amatut muy particularité li tax parce que damay wax toujours ne sëñ bi mission bi ñu ko santoon dëppoowul woon ak méthode booba ndax méthode bi ñu fi fekkan daf doon abandonner la vie publique maanaam dafay tax nit ki mu retiré wu de la vie publique te sëñ bi liñ ko mission liñ ko sant mooy mu changer la vie publique kon nu la mën jël boobu méthode moo tax mu jël méthode boo xam ne da koy permettre mu dugg participer dans la vie publique pour mën koo changer moo tax mu jël iraada ak xidma jël nag mu jaaxaada changé ko yóbbu ko ca les concepts normaux yi nga xam te day nekk ay invariable lay mujj nekk ay variable lay mujj nekk bu la neexee waxe ko nii bu la neexee waxe ko ne en simple verbe lay doon simple mot lay doon waaw loolu lay doon ndax li may wax daal moo di ne ñaari yooyu la jël sos ci méthode tarbiya ka qaay léegi nag mën na méthode bi nag da koo tënk mën nañ ko ay principe mabaadiul manhajul tarbiya ci yoonu murit mabaadi yi mooy yi ma lay wax xëy na sax bari na ci sama njàngat waaye yéey ci ëpp solo bu njëkk bi moo di ne dafa lëkkale gëm yàlla ak liggéey ak comportement mu nekk benn mu def leen ñoom ñaar maanaam liggéey ak comportement mu nekk nattukaayu ngëm benn ñaareelu principe bi mooy de sëriñ bi itam ñim daa yar def leen daa séddale def leen ay groupe yu bokkul kenn ku nekk mu xool sa psychologie sa melokaan ak sa nature ak sa man-man ak mu xam yow li nga soxla ak kee la mu soxla waaye du ñu bokk mu xàjjatle leen noonu sëñ bi noonu la doon def doon na it sàmmoonte beneen méthode bi beneen mabbute bi sëñ bi daa cëpp yaram itam daana jox importance lool environnement bi muy yare maanaam environnement bi mu yare ba tax na bu nit ci xawee bari comme mu nekk ci benn dëkk nit ci xaw a bari tabax yeeg pomme yooyu day daal di tuxal dem ba ni sori ba ci àll ba mu samp fa daara su fa sampee daara daw raj-rajloo bi ak fi nit ci mbooloo mi berle ñu xaw a daal maanaam daal daf leen daal créer benn environnement spécial bu bokkul environnement public dégg sëriñ Mouhamadul Diop Dagana mi ngi net li radiyallaahu anhu ci Irwaa'u Nadim nee na innahu moom sëriñ bi innama ixtalata ahlu tarbiyatihi bi gayrihim boo ma saa am aw nit ci ñi mu doon yar ñu booloo kii ñu booloo ñeneen ñi dul ñoom ixtala ruknun min arkaani nizaami yi ci saa si da yàq système am ci saa si sëñ bi daal yëg ne système ba am na lu ci rax faxtasala biim su ko defee mu daal leen di génne ber leen sori leen foofu wa axada ahlul xidmati jaaniban wa shaqa alayhi ixtilaata an nawayni
wa ixtilaatihim bi xayrihi su ko dee mu berñee loolu nag am na benn théorie benn nasare benn théorie bu bees ci suñu jamono ji ci wàllu pédagogie boo xam ne ñoom ñu ngi door a trouvé lii moom la ñuy tuddee maanaam pédagogie différenciée maanaam al pédagogie mu faariqa muy nasare bu bees pet sëñ bi lii mi ngi ko doon yare ci jamono jot léegi gaa yaa ngi ko door a trouvé waaw maanaam pédagogie différenciée mooy ak pédagogie mu faariqa beneen bi moo ne ab ci tarbiya bi ci principe bi murid dafay am relation moom nit murid bi dafay nekk multi relationnel day am relation moom murid bi moom boo xam ne da koy lëkkale ak boppam am relation boo xam ne moom da koy lëkkale ak boroomam am relation boo xam ne moom da koy lëkkale ak kenn ku dul moom ci nit ñi am relation bu ko lëkkale ak kilifaam ma def sëriñ ba noppi am relation bu ko lëkkale ak environnement ndox meeg garab yeeg ram nature yaa ngi dégg ma ne wàccee rek jeex temps bi moo xaw a la ma daal temps boobu ndax temps bi li ci ëpp solo daal moo di Maodo bi thème bi dafa yaatu waaye li nga xam te ni yëpp ñu ci dama gën koo tëgg rek moo di ne xam nga ci jamono ji ñu toll muy awlama mondialisation ci tënk rek ak li nga xam te ni lu xóot la lu nu jariñoo ci sëriñ ci jamono ji ci monde mondialisation ndax boo xoolaatee mondialisation addina bi yëpp li nekk ci koom lépp ci addina juróomi réew ñoo moom xam nga ñaar téeméeri société nationale yi ëpp doole ci addina bi ñaar téeméer yi ngànk koom-koom addina bi yëpp ñaar téeméer la ngànk encore li nga xam ne mooy communication ci addina bi ñoo ko moom te ñoom ñooy doxal addina bi ñooñu ñaar téeméeri société yooyu juróomi réew ñoo ca am téeméer ak juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñaar xam nga ma des fanweer jàppal ne fanweer bi la addina bi seddoo ñooñu nag ñoo addina bi ab frontière yi ba pare réew yëpp état yi ñu nangu seen souveraineté nangu seen lépp ba état amatul sañ-sañ ci contrôler réewam amatul sañ-sañ ci contrôler école am amatul sañ-sañ ci contrôler peuple moo tax ma ne jërëjëf Sëriñ Tuubaa moom mi nga xam ne moom rek moo am dëkk boo xam ne moom pertul ñàkkul sañ-sañam bu muy contrôler dëkk malgré doole ji aw la ma mondialisation am te loolu itam dafa am lu ko andi ci éducation foofu kon rek laa bëgg a jeexale waaw si gàtt bi jërëjëf macha allah macha allah fadilatu docteur Salihu Salam macha allah waaw macha allah docteur jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci thème bi nga xam ne moom la nga joxoon ak ni nga ko traité alhamdulilah rabbil alamin
wax dëgg yàlla kenn ku nekk dégg na ci loo xamante ni kawe nañ jortam ndax jàngat nga ko ci am loo xamante ni nii ñëpp mën nañu cee jariñu te itam déggin bi nga xam ni moom la ñu ci war a dégg ngir mën koo jariñoo dëgg-dëgg lépp itam àgg na ndax ñi nga xam ni ñoom ñoo yor dégg-dégg bu kawe jariñ nañu ci alhamdulilah rabbil alamin ñi nga xamante ni nii tamit dañoo mel ni man ci seen dégg-dégg xët na soriwut wàcce nga tem tamit ci anam boo xam ni kenn ku nekk daal jariñu na kon nag ñu yàlla mu dalal la tawfiq mu mel ne tamit thème bi am na ay bunt yu bare bari waaye ci gàttal mën nañoo tënk rek ci wax thème bi ni nga xam ni noonu nga ko tëggaate ci biir tëggin bi ñu ko tëggoon ca mooy dund démb ak tey ci njàngaleem sëriñ bi te sëriñ bi méthode bi nga xam ni moom la indi ngir lan ngir jàngale ci wala boog ngir fàkk ci yoon wi nga xam ni mooy wi gën a efficace ngir mën a jot ci résultat bi nga xam ni moom la ñu soxla te fekkoon na sax booba ay yeneeni école nekk fii yeneeni jàng ak yeneeni doxalin am fii waaye bi mu ñëwee dafa mel ni lu delluwaat ci ginnaaw tibb ca ñooñu la ñu yor dëppale ko ak ñooñu jamonoom ak li ñu laaj ak seeni soxla seeni masaakil ak seeni problème ak seeni soxlaaj yëpp tibb ci loolu nag génne ci benn façon pédagogie boo xam ni ci la jaar ba message bi ba mu àgg fi mu àgg ak dimension bi nga xamante ni la am ci àdduna bi indi ba nga xam ni efficacité indi na ko fi waaye bàyyi alhamdulilah rabbil alamin bàyyi ginnaaw jabootam jël daawa boobu wëral yaata itam mel na ni dégg nañoo tamit fi nga xam ni foofu la doon addoo ak méthode bi nga xamante ni moom la doon jëfi ko xam naa kon dañuy jox kàddu gi rek Cheikh Mouhamad Lamine Diouf ci Hizbut Tarqiyyah ñuy jéggalu sëñ Abdoulaye Fahmi après ñu ngi ñëw ci yow ndax sëñ Mouhamad Lamine Diouf dafa mel ne dafa am ngànt loo xamante ni da koo dab léegi ñu soxla ko kon sëriñ Mouhamad Lamine Diouf nag moom mooy wax ci kàddu Hizbut Tarqiyyah ñoom itam xam naa bu ñu dégloo thème bu baax a baax dinañu gis ni am nañu rôle bu rëy boo xamante ni joué nañ ko ci kon tafaddal mashkuran bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu kilifa yu tedd fi teew yëpp ci njabootu Sëriñ Tuubaa ak bokki taalibe yu baax yi nga xam ne dikk nañ ci jataay bi yaakaar naa délégation bu daari Hizbut Tarqiyyah gis nañ leen Sëriñ Mouhamadou Mourtala Sey jiite leen teew ci ndigalu Sëriñ Youssou Diop mi suñu jëwriñ ginnaaw nag bu ñu rafetloo bu baax kàddu yi nga xamante ni suñu jëwriñ di koo xam ne kilifa la ci yoonu di Sëriñ Saliou Salaam ñu koy sant bu baax ci ay gëstoom di ñaan suñu borom ci barkeb Sëriñ Tuubaa waaye nag tàmbaleewul woon ci Hizbut Tarqiyyah tey jii mënees nañu gis ay baykat ay commerçant ay artisan
ak ñoo xam ne ay mag lañu wala ay xale wala ay góor wala ay jigéen waaye nag tàmbalewul woon noonu ci njëlbeen mënees naa wax itam ne li ci jiitu mooy ndimbalu Serigne Touba loo xam ne feeñ na ak it examen boo xam ne tey mënees naa wax ne su doon test la dinañu xam ne Serigne Touba ni mu mënee ci kaw gi ni la mënee it ci taax yi ndax bu jëkkoon li ñu miinoon mooy nit koo xam ne su juddoo ay waajuram dañ koy yóbbu ca daaray alxuraan mu jàng bu dee koo xam ne ab taalibe la ñu yóbbu ko ci daaray tarbiya ngir def ci moom jikko yi tax ni Sëriñ Tuubaa bëgg ab murit mel ni mu mel ni waaye nag ñu dox ba jëmmi jamono yeneen idéologie muy ay xalaat yu mel ni ay marxisme ak léninisme ak yeneen dugg ci biir yëngal étudiants yi ci Europe law ba agsi ci Afrique mu mel ni étudiants yi amatul kenn ku taxaw ci seen kanam ci biir nag lëndëm googu nga xam ne am na ci ñoo xam ne ay jullit lañu seen waajur jur leen ci lislaam tuddee leen tur yu baax yu tedd yu sell waaye nag jotuñu leen jaarale fi ñu baaxoo jaarale doomi jullit mooy mu jàng dem ca daara ja jàng alxuraan bu noppee jàng xam-xam kon ñoom dañoo jàng njàngum tubaab jaar ci école élémentaire def secondaire dem ba université ci biir loolu nag bañ fa àggee yegg ci barab bu kawe ci am njàng ndimbal li jëkk a feeñ ci ñoom mooy cofeelu Serigne Touba gu tàbbi ci seen xol ñu bëgg ko nag bëgg gi wér lool cofeel gi amul dayoo waaye amuñu benn dalil xamuñu sax ne kuy jàng xasida nii ngay def soo leen indiloon Jazbul Xulóob wala Mawaahibu Naafi mënuñu ko jàng ndax feru ij waaye nag bëgg nañu Sëñ Touba ci biir loolu nag ñaar feeñ ci li ci jiitu mooy Serigne Touba ngir wane universalité am firiwul ne dafa mëne ci ñi nga xam ne ay doomu soxna lañu wala ñu jaar ci daara wala ñu jaar ci yoon wi ñu rëdd waaye foofu itam wane na fa boppam ci geneen anam goo xamante ni mëne na ko su doon maanaam test la ñu xam ne ndeke kat lii ñu expérimenté jëmbat ko ci kaw gi jëmbat ko ci ñoo xam ne lii rek la ñu jàng ndeke bu ñu ko yóbboo jëmbat ko ci taax yi ci barab boo xam ne séentuwuñu mu mën faa ne Sëñ Tuubaa moom xaralaam ak nangul ko suñu borom nangul feeñ na ci loolu nag am lu mu jur li ci jiitu mooy ku nekk gis na moom sëriñ bi ni mu bañee woon lépp lu jëm ci ak kéefër wala lu aju ci ak nasaraan goo xamante ni waxul làkk wi wala der bu xonq wala bu weex bi waaye diine ji ak la mu àndal ci ay valeur lay wax ku dem ci ilhaamu salaam gis maanaam na muy wàqanteeg ñoom loolu bokk na ci li muy jural taalibe bi mooy jom xam ne kat warul nuroog ñi nga xamante ni dañoo safaanoo ak l'islam dafa war a am personnalité bu mu incarné ak dignité kon sëñ bi moom xeex na ko bañ ko waree xeex xam ne kat sama der bu ñuul bii du loo xamante ni war naa tax ngeen ginnaawal ma waaye am na ñoo xam ne kat nee na bu ñu mësee gis nasaraan dañuy jàpp ne kenn la ñu gis ci malaaka yàlla suñu borom yi te nee na moo ne kat ñi ngeen di ragal di leen tiit ak leneen xam leen ne daanaka weesuwuñu di ñoo xamante ni daanaka ñu seytaane wommat la jiital leen kon foofu ñu gis mbirum assimilation culturelle bi nga xamante ni ngànnaay la lu ñaw loo xam ne tubaab yi bi ñuy xeex ak Sëñ Tuubaa ba seen pexe jeex moom la ñu tëral boo xoolee sax ci gouverneur yi nga xamante ni ñoom lañ daan yebal ci réew Afrique ñu leen di noot ba ñu demee ba 1903 jëm nii dañuy seet gouverneur boo xamante ni dootul doon ku tàng koo xam ne lu xew mu génnee kano yi dañuy seet koo xam ne boroom xel la di ko jëfandikoo ngir bëgg melokaan yi nga xamante ni moo nekk ci nit ñi gis nañu liy bañ tax maanaam seen diine jaral leen
seen ngor jaral leen seenu taalibe bi jaral leen ci seen xol la ne ak ci seeni xel kon nañu fexe ba raxas loolu ci ñoom def ci leneen loolu nag Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ni ci 1895 ba mu demee Ndar juróomi fan ci weeru septembre atte bañ ko atte ci conseil privé bi délibération procès verbal numéro 16 dafa wax ne ginnaaw bu conseil bi dajee ànd nañ ci ne il y avait à l'unanimité de l'exiler au Gabon jusqu'à ce que l'agitation causée par ces enseignements soit oubliée au Sénégal kon nañ ko génnee ci réew mi ba pas-pas ak yitte ji muy def ci xolu nit ñi fàtte ko kon ñoom objectif boobu la ñu amoon li Sëñ Tuubaa doon jàngale kon xam nañ ne agissement sax la ñuy wax kon gis nañ ne Sëñ Tuubaa bu duggee ci ab xol njàngaleem dugg ci kooku kenn du ko mën a soppi ñu ànd ak moom mu dem ci géej gi ba ñëw dem gànnaar dellu siwaat ñu yóbbu ko Ceyeen ba gis ne Ceyeen Jolof gi ñu ko fa jëlee nañ ko yóbbu njaareem nag jublu gi ñu ci amoon moo doonoon xam nañ ni réew teeru la kon bokkul ak àll bi xam nañ ne ay école dina fa am ay cinéma dina fa am ay marché dina fa am jaxasoo bi nga xamante ni nit ku ñuy tarbiya dañ ko naan sefeet yóbbu ko ci barab yi kon loolu lépp luy tax nit ki li daara waroon def ci moom ak wéet waroon koo def ci moom jaxasoo bi dana yomb foofu waaye foofu fekk ne foofu Sëñ Tuubaa yi wane na li ko suñu borom defal mu wax ñaari bayit bi muy jóge ci yéen jëm njaarim raamu masiri ilaa jurbel la daal lasasin law haayinoo sirra maa fi sayri maaraamu fa sayru mawtun ala man naazuhu wa azan wa annahu li ibqaaun wa ikraam 1330 ci hijriya di lasasin moo dëppook 1912 ci weeru janvier la jóge ci yéen jëm njaarim nen noonu nag bi ñu koy def dañoo doon sàkku sama jëm njaarim waaye bu ñu xamoon ne li ma ci suñu borom defal duñ ko sàkku ndax seen torox tànge la waaye man sama yëkkatiku la ba faw mel ni bu fekkoon am na galgal waaw kon mel na ni kon su fekkoon am na galgal boo xamante ni mel na ni indi nañ ko sëriñ bi moom fekk na xam na loolu bàyyi na ko xel waajal na ko indi na ci saafara ndax dafa daan wax ne Cheikh Abdoulaye moo ko nettali wax ne Sëñ Tuubaa nee na soo ma dee fexeel mi ngi mel ni gumba gu dugg ci ab néeg fekk ca njàccaar bëgg caa denc lu mu gisul nee na wala mi ngi mel ni ku dem ci jàtteeb aareen fekk fa njàccaar gumba gu fa ñëw bëgg koo fiir nee na bu tegee fiir ga di xool ndax jàpp na am déet nee na njàccaar di def lu dul jël fiir ga teg ko ci diggante ay tànkam bu séqee tànk rek fiir ga jàpp ko kon day mel ni tubaab bi ñoom la ñu waajaloon ci fiir ci Sëñ Tuubaa ba ñu demee ba war a tàllal fiir gi sëñ bi daawul ba di fiir gi mu jëm ci ñoom dugg ci xolu ñoo xam ne féruñu sax ijji suñuy jàng xasida ci français lañ koy bind jànguñu benn téere Sëñ Tuubaa waaye bëgg gi Sëñ Tuubaa nag Sëñ Tuubaa xëcc leen ci cofeelu jaarale leen ci aw yoon ñu tàmbalee jàng alxuraan di jàng xasida di jàng xam-xam te ku jàng alxuraan jàng xasida jàng xam-xam téere yi Sëñ Tuubaa yi lenn lu nekk ci loolu am na jeexital gu muy def ci ñoom ñu tàmbali nag di xentu maanaam cafka murit bëgg nuroog mag ñi nga daan dégg ne ñoo sancoon yoon wi ànd ak Sëñ Tuubaa ci Mbàkke Kajoor ba noppi nag am dalil boo xam ne waxtu wu nekk day doon ki fi nekkal Sëñ Tuubaa ba lu lënt mu joxoñ ñu aw yoon lu ñu jaaxal mënuñu nii lañ koy defee ba loolu dem ñu génn université sanc barab boo xam ne daara lañ koy wax di fa jàng ndax université mayuñu la nga yëkkati fa xasida mayuñu la nga def fa daara alxuraan waaye nag ñu def sefeet royee ko na Sëñ Tuubaa daan def ci yar boobu barkeeb loolu nag sëñ bi barkeel ko mu yaatu génn ndakaaru dem ci biir réew mi ba yàlla dogal tey jii mu nekk ci bitim réew ak fu ne ci àddina bi kon yaakaar naa ci tënk rek xam naa waxtu weex ma tënkee noonu li nga xam ne xëy na mooy trajectoire bu Hizbut Tarqiyyah loolu itam li ci am solo rek mooy ñu xam ne melokaan woowu moom la ñeneen gis ci bitim réew gis ko ci biir réew mi ba laajte ñii ñooy ñan ñooy la ñii kat ay taalib yi Sëñ Tuubaa lañu gis nañ ko ci France gis ko ci Amérique ñoo xam ne murit buy dox ci mbedd la ñuy séen ba ni ko yow de fa nga nekkoon ba mel ni bëgg nañu nga yóbbu ñu fa ñu indi la fii ma daaneel ko ci benn xisa boo xam ne dama ko teewee benn télévision bu jóge Malaisie Sëriñ Saliou Mbacke dalal leen ci daara Hizbut Tarqiyyah ñu ànd ak sëñ Aatu journaliste yi di poser sëñ bi question journaliste bi laaj ko ne ko yoonu murit maanaam ci ñaata nit la tàmbalee ak lu indi nit ñi sëñ bi ne ko Sëñ Tuubaa de
nit ñi nga xamante ni maanaam ñoo ko gis dañ koo séen muy dem ñu xam ne ñoom li ñu bëgg mi ngi ci moom ñu topp ko bi ñu ñëwee la leen xetam xeeñoon ba ñu jaxasoog moom seen yaakaar tasu mu mel ni nag loolu ku mu ne ci yow bari na murit yi ñu gis fi barab yoo xam ne ñi leen di gis dañ leen naan mankat sëriñ ba nga demoon ba mel ni ci laa bëgg nga yóbbu ma fa si Mouhamed Lamine Diop Dagana wax ci Irwaaw Nadim ne mboolem ñi nekkoon ci keppaaruk sëñ Touba bu ñu jógee bu leen sëñ Touba yeewee feneen fu ñu dem nit ñi leen di gisal seen bopp melaw suñu borom feeñ ci ñoom ñu xemmem leen aju ci yoon wi ngir ñoom seen melokaan te sëñ bi woowu leen propagande leen nga xam ne moom publicité bi gën a gaaw daf ko def ci jëmm yi nit ñi di leen xemmem di gis melokaan yooyu ñuy jégalu nag bu baax ci xataayu waxtu wi ak kàddu yi di sant nag bu baax ci jataay bi tey ñaanal kilifa yi nga xamante ni ñoo ko def suñu borom kàttanal leen dëgëral leen ndax lii bokk na ci dundal weer wi ni ko Cheikh Mamadou Mountakha diglee tey ñaan suñu borom yóbbu ñu ak jàmm ci bis bi ñu defee ko ni ko Serigne Touba diglee sàkku ci ngërëm moom te am ko wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jazakumullahu xeyran Serigne Mouhamed Lamine na matale na bu ko defee kon dañuy jox kàddu gi rek Cheikh Abdoulahi Fahmi docteur Abdoulahi Fahmi bu ko defee moom itam mu joxe ci contribution incha allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dans ce lieu béni où c'est l'esprit de Serigne Saliou est avec nous, où nous avons l'honneur d'avoir les fils de Serigne Saliou avec nous, Serigne Jili et Serigne Murtada. D'abord, on les remercie et on remercie tous ceux qui sont présents, Dr Saliou Salam pour ce brillant exposé, Serigne Diouf et tout Serigne Chouaïbou Abou Kébé qui organise ce genre de manifestations qui sont très intéressantes et très importantes pour la compréhension et la conscientisation de la mission du Mouride. Le thème initial était le mouridisme et les enjeux de la mondialisation. Parce qu'aujourd'hui on vit une époque critique. On est dans une phase critique de l'histoire de l'humanité où il y a un combat entre la mondialisation et le patriotisme. Des gens qui se battent pour l'indépendance, l'autonomie, la souveraineté de leur pays et de leur patrimoine, et la mondialisation qui veut mettre la main sur tout et faire l'uniformisation, et ce sont les multinationales. Aujourd'hui, l'économie mondiale a changé. Depuis la seconde partie du XXe siècle, un économiste, Friedman, a fait une nouvelle économie que les entreprises qui avant apportaient du travail aux gens, donc aider le social et le sociétal, créer de l'emploi et générer des bénéfices et réinvestissaient et grandissaient pour le bien de tout le monde. Aujourd'hui, c'est juste pour enrichir les actionnaires. Les entreprises travaillent pour enrichir les actionnaires. C'est pour ça qu'on voit le chômage partout, qu'on voit la bourse exploser, les sociétés, alors que les gens sont licenciés en masse. Et aujourd'hui, avec ce problème Covid et ce problème passe sanitaire et tout, on est en train de mettre l'humanité en esclavage. Ça, c'est en grosso modo ce qui se passe. Maintenant, qu'est-ce que le mouridisme face à la mondialisation peut faire? Serigne Touba a déjà réglé le problème depuis avant. Serigne Touba a créé une société idéale, celle du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Il a dit qu'il a pris l'exemple du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam et ses compagnons. C'est ça son exemple. Et le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a commencé comme dans un milieu rural avec des compagnons de tous bords. Il y avait des tribus, des brigands, des voleurs
Il y avait la tribu de Ghufar et Salim qui étaient des brigands et des voleurs. Ils sont devenus parmi les meilleurs musulmans. Le prophète dit Allahumma aslim Salim waghfir li Ghufar. Dans Abu Dharr al-Ghafari, qui est l'un des plus grands sahab, qui était l'un des plus grands brigands de la péninsule. Donc, il appelait tout le monde. Et là, c'est pareil, le mouridisme c'est pareil. Tout le monde est appelé. On ne fait pas de distinction. C'est pour ça qu'on a beaucoup de variétés dans le mouridisme. Tout à l'heure, on a Tarqiya, on a les talibés de Sérine Babakrimbo, de Mbaki Kalor, Dem, on a les talibés de Sérine Abdoulaye Djei, Bamba Djei est là, il y a les Baïfal, il y a les Chantakon, il y a même les Yalla Yalla, Sérine Muntaha est allé les voir. Tout le monde est appelé, on ne laisse personne en rate. Le mouridisme, c'est ça. C'est sauver les gens, les sortir des griffes de Satan. Parce que Satan a mis la main. La mondialisation, c'est l'antéchrist et Satan. Donc, comment échapper à cela? C'est se réfugier en Sérine Touba. Aujourd'hui, Sérine Salou Salem, tout à l'heure, a exposé sur tout le patrimoine du mouridisme, qui a étudié savoir que le mouride a une mission dans ce monde. Lui, il est sauvé. Le mouride, il est sauvé. Sérine Touba l'a sauvé. Sérine Touba a demandé à Allah que tous ceux qui se rattachent à lui n'entrent jamais en enfer. Allah lui a dit, ils sont ta propriété. Tu en fais ce que tu veux. Le Seigneur, notre Créateur, m'a accordé la propriété des âmes que m'a confié le prophète élu. Ils sont sa propriété. Malik, le gardien des enfers, ne connaîtra jamais mes protégés. Donc tous ceux qui se sont réfugiés en Sérine Touba, il faut les respecter. Il faut, quelle que soit sa situation actuelle, il faut savoir qu'il va finir bien. Il faut qu'il continue son chemin. Il faut l'aider à continuer son chemin. Il faut condamner personne. Il faut aider toute personne. Et c'est ça la variété dans le mouridisme. Il faut avoir un cœur généreux. Il faut aider son prochain. Le mouridisme, Sérine Touba, il est là pour sauver toute l'humanité. Il dit أمة المصطفى عن كل مفسدة وارحم الخلق يا من جدهم بدأ يا مالك الملك يا من جل عن قود ارحم جميع الورى يا هاديا غدا. Éloigne la communauté élue de tout péril et prends tes créatures en miséricorde. C'est toi qui les as mis à l'existence. Ô maître du trône, toi qui es au-delà de la justice et du châtiment, embrasse dans ta miséricorde toutes les créatures sans exception. Et il priait dans Matlabou Shiva. وَإِنْ عَصَوْكَ يَا أَحَدْ لِغَفْلَةٍ فَلَمْ يُشْرِكُوا بِكَ أَحَدْ لكنما تلذذ الجوارح أفضاهم لأقبح القبائح فلا تؤاخذهم بما لا ينقصك وهب لهم الذي لا ينفعك. Même s'ils ont péché, même s'ils ont fauté, ils n'ont jamais associé à toi qui que ce soit. Peut-être les plaisirs des sens les ont amenés à commettre des délits, mais ne les punis pas pour ce qui ne te nuit pas. Rien ne peut nuire à Allah. Mais Allah il dit, il y a un hadith, il dit لو لم يكن فيكم خطاؤون يخطئون ويتوبون لذهب الله بكم وأتى بغيركم. Si vous n'avez pas parmi vous ceux qui fautent et pêchent et demandent de repentir, Allah vous aurait amené et il aurait amené d'autres qui fautent et pêchent et demandent pardon. La terre, c'est pour les pécheurs. Mais Allah envoie parmi nous des saints, il envoie parmi nous des prophètes pour nous avertir. Quand il n'y a pas de prophète, il y a les awliya. Et nous avons la chance, nous dans le mouridisme, nous avons Sérine Touba qui nous a protégés et nous vivons jusqu'à aujourd'hui avec les awliya. Sérine Mountakha, c'est l'un des plus grands walis aujourd'hui sur terre. Avec Sérine Salou, le plus grand wali qui a vécu sur terre. Donc, et les mourides ont beaucoup de awliya, même s'ils ne sont pas connus du public. Et ils savent qu'on ne rejette pas leurs requêtes. Donc, nous avons une chance extraordinaire, non seulement pour faire face à la mondialisation, mais aussi pour sauver tous ceux qui sont destinés à être sauvés. Le mouridisme, c'est un appel vers Allah. Mouridullah, celui qui aspire à Allah. Donc, tous ceux qui aiment Allah,
Inch'Allah, ils vont être récupérés par l'appel de Serigne Touba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. baax na jërëjëf fadilatu Oustaz Abdoul Fahmi kon dañuy jox kàddu gi rek Serigne Abdoulahi Dieye Cheikh Baba Dieye moom la ñuy jox kàddu gi bu ko defee kon moom itam mu joxee contribution incha allah tafaddal mën naa ñëw kii moom man maa ko waroon a présenté waaw. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi sant yàlla di julli ci yonentam bu tedd bi di bëgg lool ci jataay bii nga xamee ne may ngeen ma ko ci bërëb bu tedd bu màgg ci dëkk bu tedd bu màgg waxtaan wi li tax ma am ci jafe-jafe professeur dafa di sama waajur am na lu ëpp ñeent fukki at ci ren moom ak Cheikh Abdoulaye Dieye ci Maroc ci France ñoo taxawal ay liggéey yu am solo jëm ci nan la ñuy faram-fàcce gis-gis ak yéeney Serigne Touba bu mu mën a yegg ci doomu aadama yépp sans tenir compte ndax wolof lañu wala séeréer lañu wala français lañu wala japonais lañu wala leneen lañu ndax bu ñu wéree ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu borom daf ko yebal pour doomu aadama yépp mbindeef yépp nit ak jinne yépp xaadimu rasul moom mi nga xamee ne moo wax ni baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu kooku defe naa ni war nañoo mën a dégg ni message am mooy yeesalaat njàngaley Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox ko dimension internationale boo xamee ni wolof naar tubaab ñépp xaj si ku nekk gis-gisa wàll li tax àddina xam ngeen ni dafa selfaañoo professeur wax ne léegi multiculturalité imbrication wu télécommunication yi ak ni nga xamee ni culture tubaab dominé na ko àddina loolu boo ko déggee li mu lay wan moo di que ni li yàlla wax yaa alladina laa taabudu sheytaan innahu lakum aduwwun mubin loolee lu wér la tey jii seytaane am na capacité fekk ab jaam ci lu mu gëm mu dugal ko ci loo xamee ni bu ëllëgee bu deewee dem safara subtilité boobu mu àndal di utiliser moyens yu moderne yi ak technologie de communication yi nga xamee ni àddina ñëpp d'accord nañu ni ñi ëpp doole am nañu gis-gisu àddina goo xamee ni moom la ñu bëgg a samp doomu aadama yi loolu moo war a wane pertinence su message u Xaadimu Rasuul si jamono ju doy waar ji pour mu mën a teqale li nga xamee ni moom la ñuy indil mu ñuy sànq ak li nga xamee ni mooy message u rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bu ngeen déggee li mu wax te ñu indi ko léegi ijal rujui ila qawmi saadatana wa takfina yowma jamia xaq niraana la félicité texe dëgg mooy développement ci kaw suuf texe dëgg mooy saadatu daarayni wa maqaamaatu daarayni faj say soxla ci kaw suuf dund ni ko yàlla bëggee ba pare tamit boo faatoo bokk ca sang loolu mooy message u Xaadimu Rasuul loolu la Cheikh Abdoulaye Dieye ak suñu wéyjur wi xamoon moo tax ñu xam ni message u Serigne Touba bu ñu ko bëggee gàttal rek nañ ko def message u wolof wala ñu def ko message u murit dafa di message boo xamee ni
ni doomu aadama tëggatee mbee jaxasoo ba xamatul ban la war a teg tànkam addina yépp nag ku nekk am nga problème existentiel ku nekk am nga problème jox sens sa dund ku nekk am nga problème jox finalité sa dund loolu moo tax Serigne Touba bokkul ak keneen ku dul moom bu ne inni uqaatibu nasaara turra fi ardihim dinaa waxanteeg tubaab bi ci seeni suuf c'est que dafa fekk ni yàlla daf ko jox loo xamee ni pour les temps à venir pour les siècles à venir xarnu yii ñëw mooy message bi gën a pertinent moo gën a dëppook jamono moo lay jubaleeg sa bopp comme ni ma ko sama waajur waxee jubale la ak sa boroom ba pare def la un homme de société exigence su Serigne Touba exigence su islam cib jaam moo ëpp doole fuuf exigence bi nga xamee ni état dina am ci citoyen am pour mu nekk citoyen ndax bu jullit matee islamam murit bi doon murit ndax maa ngi doon waxtaan ak sama sëriñ léegi di wax ni li Serigne Touba wax ni wa aghrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma mooy la plénitude et la quintessence de la citoyenneté kon bu ñu déggee loolu danañoo xam ne lii ñu moom nii si ñun la tàmbalee ni mu wéree ni arab yi moomuñu lislaam noonu la war a wér murit bu nekk ni moomu loo yoonu murit ni mu wéree ni lislaam doomu aadama yépp la noonu la war a wéree ni jàngale Serigne Touba xeet yeeg askan yeeg contre yeeg pays yeeg ñëpp ñoo ko bokk et buñ ko déggee dégg nañu jàngale Serigne Touba ñàkk koo dégg na baaxul si ñun ndax ngallaawaati Moussa bul fàtte Cheikh Bamba su bu yeboo fa foo toog di ko waxtaane naka sa xol ne jàkk ndég raw na say bët te boo yeboo foo toog di ko waxtaane jàpp naa ni Cheikh Samba Diarra Mbaye moo wax mbir ma ndax nee na gànnaar a nga naan déewaay Kajoor a gën suñu réew ndax Cheikh Bamba mbër ba fa feeñul fa gànnaar ndax bëggul wurus bëggul xaalis faalewul nag ak doomam gëleema kub sëfam lay jox naari gànnaar ñu ngi leen di sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. macha allah jërëjëf Cheikh Bamba Dieye ñu ngi koy ziar bu baax baax di rafetlu bu baax baax kàddu yi nga xam ne kon xam naa dañuy continuer rek jox kàddu gi monsieur Gaye Farag monsieur Farag Gaye ko defee incha allah ñu jox ko kàddu gi moom itam mu yëkkati ci asalaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. man day xam naa ne fii lii ñu ma defloo bokkul woon ci sama xalaat bi gën a gàtt bokk ci woon kilifaa ngi nii toog samay kilifa tamit wër ma man mii ngeen di gis daw moon dara ñooñu waa Hizbut Tarqiyyah di wax naan jànguñu dara lu dul tubaab moom laa woon ba ma taseeg Cheikh Abdoulaye Dieye Cheikh lu ma xam Cheikh Abdoulaye Dieye ma ko defal fu ma dem Cheikh Abdoulaye Dieye ma fa yóbbu te ànd naa ak moom ci àddina yëpp fu mu dem ci àddina ànd naa ak moom politique bi bu mu koy def dama ci ànd ak moom ba bàyyi sama lépp sama carrière ba ma amoon télévision française sax dama ko bàyyi ndax journaliste laa woon dama ko bàyyi daal di ñëw topp ba tax tey jii bu fekkee ne war naa wax dara Cheikh Ablaye dafa waxoon ne la tax xam nga li ñuy wax yëpp naan mondialisation du lenn lu dul politique bii ak diine bii ñoo jaxasoo rek loolooy mondialisation politiciens yi ñoo ne dama ci biir kër diine yi mu doonoon lu jafe Cheikh Ablaye ne nag balaa ñun nitu diine yi politiciens yi di ñëw ci ñun danaa sàkk yoon woo xam ne danaa leen leeral naka la ñu war a nitu diine war a taxawee ci politique ñu ne ko sëriñ bi loolu foo ko samp mu ne loolu ma nga dalee ca nizaamu diin nizaamul mulk ba mu joxee imaam Xasaali maanaam autorité
mu jiite këram goo ko mu daan jàngalee Imam Xasaali dafa teg yoonu politique ci ay fànn daf ne politique lii moo koy doxal mu ne maskan malbas mat am ak silm ñeenti concept yooyu la Cheikh Abdoulaye Dièye jël daal di leen leeral boo gisee sëñ Tuubaa ngay wax ca xasida radiyallahu anhu habli idaaman maa tuhibbu wa tarda mu ne ko foo ko bëggee mu ne ko fii maskani Tuubaa la tii la ka tunsi waaw loolu bu fekkee ne amuloo maanaam lu ñuy wax autonomie territoriale doo mën a liggéeyal sa lenn sa diine nekk na en danger bu fekkee ne tubaab yi ñooy fab seeni lekk di ko dugal fii ci suñu réew feebar ya am seen dëkk mooy dugal suñu réew bu fekkee ne jàmm ñoom ñooy définir nan mooy jàmm di indi ay droit de l'homme droit de la femme droit de l'enfant yooyu ñooy élément wu mondialisation nag dafa ànd ak maanaam la nga xam ne mooy safaanam maanaam violence ñu koy woowee terrorisme ñu bañ ko wax bu ñu toogoon fii te waxuñu koon waxuñu mondialisation mooy lan loolu dafa doon loo xam ne dafa bokk ànd ak moom waaw loolu daal bëggoon naa mu bokk ci seen réflexion ngeen xool ko incha allahu da muy loo xam ne daal moom laa bëggoon a joxe fii bismillah jërëjëf monsieur Guèye xam naa kon dañuy waajal nodd gi rek incha allah